maa ngi musluwaat ci seytaane Cheikh Ibra Fall musal nu ci pexem ñu dem niiraani alhamdu war nanu sant nun muridi Cheikh Ibra Fall jàmbaar ja di muccukaay bi alhamdu war nanu sant nun muridi Cheikh Ibra Fall jàmbaar ja di muccukaay bi alhamdu war nanu sant nun muridi Cheikh Ibra Fall jàmbaar ja di muccukaay bi alhamdu war nanu sant nun muridi Cheikh Ibra Fall jàmbaar ja di muccukaay bi attan na ñëpp yaanu yu baale Cheikh Ibra Fall yow la yàlla jox doole attan na ñëpp yaanu yu baale Cheikh Ibra Fall yow la yàlla jox doole Bamba ko tànn def ci moom coobareem Cheikh Ibra Fall ku la gëmul far ni xeem Bamba ko tànn def ci moom coobareem Cheikh Ibra Fall ku la gëmul far ni xeem lanu ko may ba ku ko xool sam xel dem ci Bamba bët du ca dal waaju ko weddi laa yërëm lanu ko may ba ku ko xool sam xel dem ci Bamba bët du ca dal waaju ko weddi laa yërëm Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall lanu ko may ba woo dem sa xel dem ci Bamba bët du ca dal waaju ko weddi laa yërëm léppam jox na ko Bamba ba far léppam di Bamba loo ca gëmul maanul ci Cheikh Ibra Fall mi Bamba Fall ka bindoon simaamul wara asri ni moo moom lépp moo defal Cheikh Ibra Fall ba jox ko léppam ka bindoon simaamul wara asri ni moo moom lépp moo defal Cheikh Ibra Fall ba jox ko léppam ku yor sifaatullahi taala di meloy Bamba ya xam ni Cheikh Ibra Fall mooy ki xamle Bamba ku yor sifaatullahi taala di meloy Bamba ya xam ni Cheikh Ibra Fall mooy ki xamle Bamba ku yor sifaatullahi taala di meloy Bamba ya xam ni Cheikh Ibra Fall moo xamle Bamba wammat nu ñëpp tàbbi fil jiraan yow Cheikh Ibra Fall ndax yàlla ñëpp mucc fii nii ren wammat nu ñëpp ñu tàbbi fil jinaani Cheikh Ibra Fall ndax yàlla mucc fii nii raani wammat nu ñëpp tàbbi fil jinaani Cheikh Ibra Fall ndax yàlla ñëpp mucc fii nii raani lii maa ko wax ci Cheikh Ibra Fall waaju ko dégg ñaanal ma riddan wa rahmatan xuna musal ma lii maa ko wax man ci Cheikh Ibra Fall waaju ko dégg ñaanal ma riddan wa rahmatan xuna musal ma lii maa ko wax ci Cheikh Ibra Fall waaju ko dégg ñaanal ma riddan wa rahmatan xuna musal ma subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin